Xudar kenn ci boroom xam-xam yi nga xamante ne daje woon nag Muusa alayhi salaam jamono mu doonoon nag ku yéemoon Muusa lool nga xamante ne borom bi tabaaraka wa taala digaloon na Muusa mu ànd ak moom ngir jàng ci xikmaam bi donte Muusa yónente la woon waaye nag borom bi tabaaraka wa taala boole na ko koo xamante ne moo ko ëpp xikma fuuf ñoom ñaar bokkuñu sax ci yoon bi nga xamante ne moom lañ jaar loolu nag am na histoire boo xamante ne moo lalu ci suuf ba borom bi tabaaraka wa taala boole kii di Muusa alayhi salaam ak Xudar ngir mu jàngee ci moom. kan mooy Xudar moomu ak fan la jaar ak kii di Muusa alayhi salaam ak lan moo tax borom bi tabaaraka wa taala boole Xudar ak Muusa ngir Muusa jàngee ci moom yenn xikma yi nga xamante ne borom bi tabaaraka wa taala dénk na ko Xudar te dénk ko kii di Muusa alayhi salaam. asalaamaaleykum wa rahmatullah yow mi may seetaan maa ngi lay naan dalal ak jàmm ci chaîne bi su fekkee ne gën nga fi maa ngi sàkku ci yow nga abonné wu ci chaîne bi waaye nga activé cloche de notification bi ginnaaw loolu nga seetaan vidéo bi mu jeex nga partagé ma ko ak say xarit wala say mbokk nga dugg ci commentaire yi daal di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax dinañu jàppale bu baax a baax si liggéey bi. maa ngi leen di fàttali li nga xamante ne ñu bëri ñoo ko doon sàkku ci chaîne bi mooy nañ jël yonent yi benn par benn defal leen ñoom ñëpp maanaam seeni histoire ba mu mat incha allah épisode par épisode. ñu ngi koy waajal ci biir décembre bi incha allahu rabbi dinañ ko commencé bu soobee yàlla jëlee ko ci nuux alayhi salaam ba ñu yëgg si suñu yonent muhammad sallallahu alayhi wa sallam du ñu bàyyi kenn dinañ ci jël suñu temps jël ko benn par benn leeral ko ba mu leer nañ incha allahu rabbi su fekkee ne nag loolu intéressé na la kon nag maa ngi sàkku ci nga partagé vidéo bi ba noppi nga abonné wu ci seen bi di xaar incha allahu rabbi dinañ si ñëw benn par benn. Muusa alayhi salaam ginnaaw bi ko borom bi tabaraka wa taala muccalee ci fitnay firawna moom ak nitam benn bés Muusa alayhi salaam dafa dajale ay nitam yépp toog di leen xutba ci biir xutba bi nag ñëpp teewlu di ko déglu muy wax ci kaw di leeral yenn yi nga xamante ne borom bi tabaraka wa taala defal na leen ko ci ay xiiwal ba muccal leen ci fitna bu rëy bii nga xamante ne Firawna tegoon na leen ko moom ak ñu ko gëm. ginnaaw bi Muusa alayhi salaam waxee ba jeexal nag am kenn ku jóg ci nit ñi nga xamante ne ñoo ànd ak moom daal di ko laaj ne ko yow yonent yàlla bi kan moo ëpp xam-xam ci kaw suuf jamono ji Muusa daal di ko tontu ne ko nag fii ci kaw suuf ba mu daj de amul kenn koo xamante ne ëpp na ma xam-xam lii nag bi ko Muusa alayhi salaam bi wax waxu ko ngir réyréelu wala leneen waaye nag dafa jàpp ne moom kat comme xam-xamam ci borom bi tabaraka wa taala lay jóge kon jàpp na ne ci kaw suuf fi mu toll nii moom moo ci ëpp xam-xam. léegi nag bi xutba bi demee ba jeex ci la borom bi tabaraka wa taala daal di wax ci kii di Muusa ne ko yow Muusa am nga xam-xam lool waaye nag am na yenn mbir yoo xamante ne dénk naa ko ñeneen ci samay jaami dénkuma la ko dina am kenn ku ma la booleel mu nga ca majmaul bahrayni nag suñ ko waxee maanaam diggante ñaari géej la borom xam yi nag wuti nañ bu baax a baax ci fi nga xamante ne moom la borom bi tabaraka wa taala di wax ne foofu la Muusa alayhi salaam daje woon ak kii di Xudar ala kulli haal borom bi tabaraka wa taala digal na ko mu dem ci béréb boobu ngir trouver kii nga xamante ne moo di Xudar ngir mu mën koo jàngal ci lenn li nga xamante ne borom bi tabaraka wa taala dénk na ko ci xikma ci la Muusa alayhi salaam nag daal di programme ngir daje ji ak kii nga xamante ne moo di Xudar ca béréb bi ko borom bi tabaraka wa taala digal ne mu dem fa ngir daje ak moom ngir mu mën a jàngee ci moom lu bëri demul nag ngir jéem koo def genre examen waaye dafa dem juste ngir yokku ji xikmaam yokku ji li nga xamante ne moo di xam-xam ndax mbir mi kat jaaxal na ko lool te des na ci xolam des ci xelam mu doon lu muy xalaat ginnaaw loolu ci la Muusa alayhi salaam daal di préparé yoon bi nag ànd ak élève am bi nga xamante ne mu ngi doon wuyoo ci turu Yusha ibnu Nun waaye nag borom bi tabaraka wa taala digaloon na ko nañ yóbbaale benn jën béréb bi nga xamante ne fa la ñu ñàkkee jën bi foofee la ñuy gisee ki nga xamante ne moo di Xudar ci la Muusa daal di ànd ak élève am bi ñu daal di dem ba ci béréb bi nga xamante ne fa la leen borom bi tabaraka wa taala ishaara woon ne foofu la ñuy fekk kii di Xudar ginnaaw loolu ñu toog fa ab diir bu xaw a yàgg dajewuñ ak ki nga xamante ne moo di Xudar ci la Muusa alayhi salaam daal di laaj ki nga xamante ne moo di élève am bi ana jën bi nga xamante ne moom lañ àndaale woon élève bi daal di ko xamal ne jën bi kat rëcc na ma ba dellu ci biir ndox mi ci la Muusa nag daal di xam ne kat béréb bii mooy béréb bi mu war a dajeeg Xudar nees tuut Muusa daal di daje ak kii di Xudar ñu daal di toog ci benn béréb Muusa daal di tàmbale nag di waxtaan ak kii di Xudar waxtaan bu yaatoo yaatu te xaw a yàgg bi mu demee ba waxtaan bi jeex nag ci la Muusa alayhi salaam daal di sàkku ci moom ne ko est ce que mën nañoo ànd ñoom ñaar ngir mu mën a jàng ci xikma bi nga xamante ne moom la ko borom bi tabaraka wa taala daal di dénk ko Xudar daal di xamal carrément ne ko yow kat su fekkee ne dangaa bëgg a ànd ak man ñaari charte rek xam naa ne soo ànd ak man doo mën a muñ yenn yi nga xamante ne di nga ko gis waaye nag su fekkee ne pare nga pour ànd ak man charte bi ma lay tegal mooy dangay nangu lépp loo gis nga noppi ci te bul laajte benn yoon su fekkee ne def nga lii kat maak yow dinañ mën a ànd Muusa alayhi salaam daal di nangul Xudar li nga xamante ne mooy charte yi daal di pare nag pour ànd ak moom biñ déparé dox ba yegg ci benn tefes biñ fa yeggsee ñu daal di fa fekk benn gaal boo xamante ne ay miskin ñoo ko moom waaye nag dañ ciy liggéey gaal bi nag gaal bu rafet la ci la Xudar ak Muusa alayhi salaam daal di yéeg ci gaal bi ngir mën a jéggi dem ci benn village biñ toogee ci biir gaal gi nag ab diir bu xaw a yàgg ci la Xudar daal di tàmbale di bënn gaal gi am lenn loo xamante ne mu ngi ko ciy def lu xaw a niroog ab yàq Muusa alayhi salaam di xool mbir mi mu daal di ko jaaxal lool muy
muy jàpp ci xelam ne kat kii di Xudar dafay tooñ parce que gaal boo xamante ne ay nit ñoo ngi ko defar sonn ci loolu ba mu rafet nga ñëw di leen ko bënnal loolu moom jënuwul maanaa bi ñëwee ba wàcc ci la Moussa daal di laaj Xudar ndax kat mbir mi jaaxal na ko lool Xudar daal di ko tontu ne ko xanaa waxuma la woon ne lépp loo gis bul laajte Moussa ne ko maa ngi jéggalu juum naa waaye nag jéggal ma bu baax a baax Xudar daal di ko bàyyi ñu daal di continuer seen yoon di dem ginnaaw bi ñu jegee géej gi nag ñu daal di continuer seen yoon ba dugg ci benn village bi ñu yégee dugg ci village bi waa village bi daal di leen di dalal bu baax nekk ci biir village bi diir bu xaw a yàgg tuuti ci la Moussa alayhi salaam daal di seetlu ne Xudar kat am na benn xale bu mu topp di ko viser di ko xool bu baax biñ demee ab diir bu xaw a yàgg rek ci la Xudar daal di dem ba ci xale bi daal di ko rey mbir mi gën a jaaxal Moussa lool mu daal di jom mu daal di gis ni kii kat maa ngi ànd ak moom mu def lale ci gaal bi ñu ñëwaat ba fii muy jëlaat bakkan lémm mais mënta muñ mbir mi ba léegi mu daal di ko laajaat ne ko lan moo tax xale boo xamante ne amul lenn lu mu def ci lu war a tax nga di ko rey nga daal di ko jàpp rey ko daal di jël bakkanam Xudar daal di ko delluwaat même question ne ko ndax yow waxuma la woon ne mënoo ànd ak man ndax soo ànd ak man doo mën a muñ mbir yi nga xamante ne yaa ngi koy gis ma di ko def Moussa daal di jéggaluwaat daal di sakkuwaat ci moom ngir ñu daal di continuer seen yoon bi waaye nag Moussa fa la jëlee ab dugal ne ko su fekkee ne am na leneen loo xamante ne defaat nga ko ma daal di la laaj bu la neexee na nga jël sa dugal ngir ñu teqale ko man ak yow Xudar ne ko amul benn problème ñu daal di continuer seen yoon nag dugaat ci beneen village waaye nag waa village boobu ay nit ñu xaw a soxor lañ ay nit ñoo xamante ne seeni xol yaatuwul lool defaluñ leen lenn mayuñ leen ñu lekk waaye it mayuñ leen ñu naan ñu nekk ci xaala boobu ba Moussa ne ko yow kat dëkk bii dugg nañ fii amuñu lu ñu lekk amuñu lu ñu naan te jamono ji loolu lañ gën a yittewoo biñ nekkee ci mbir moomu Xudar daal di gis benn miir boo xamante ne mu ngi déng bay waaj a daanu Xudar daal di dem taxaw jàpp miir bi di ko orienté waaye it di ko defaraat bu baax ngir bu miir bi mën a yegg suuf Moussa daal di gis mbir mi toog di seetaan ba Xudar daal di jeexal ci la Moussa daal di laaj Xudar ne ko ñii kat ñëw nañ ci dëkk bi defaluñ ñu lenn amuñ lenn loo xamante ne may nañ ñu ko ci lekk wala ci naan ma gis la yaa ngi sonn lool ci miir bi lan moo ko waral waaye sax li gënoon mooy su fekkee ne pare nga mën nga leen a laaj ñu fay la ndax liggéey bii dafa métti lool Xudar nag daal di ko wax ne yow Moussa gis naa ne sama ànd man ak yow fii lay yem daal di ko ne nañ dem génn dëkk bi tuuti ma daal di la nettali li nga xamante ne moom nga gis yépp lan moo ko waral su paree ñu teqale ko man ak yow si jàmm nga dem man ma continuer ci lañ daal di ànd ba ci benn ron garab ñu daal di toog Xudar daal di tàmbale di ko nettali ne ko gaal bi nga xamante ne gisoon nga ko gaal bi kat ay miskin ñoo ko moom te ci lañ yaakaar pour di ci dund te seen kanam dafa am benn buur bu fa nekk di buur bu soxor bu gisee ne gaal bi kat bokk na ci gaal yi gën a rafet ci béréb bi buñ fay gee dina nangu gaal bi lii moo tax ma bond gaal gi ngir bu ko buur bi gisee bum ci sawar du ko mën a jël seeni loxo ndax ñooñu moom lañ yaakaar mu ne ko xale bi nga xamante ne rey naa ko ay way juram kat ay nit ñu baax lañu waaye xale bii bu màggee kat dafa nar a doon ko bon te amaana dina wolbati ay way juram ba dugal leen ci mbon gi nga xamante ne ci la nar a nekk waaye nag ay way juram borom bi tabaraka wa taala dina leen mayaat beneen doom boo xamante ne ku baax lay doon lii moo tax ma rey xale boobu waaye nag su fekkee miir bi nga xamante ne gisoon nga ma di ci sonn loolu di ko taxawal dafa am ñaari xale yoo xamante ne ñu ngi ci dëkk bi foofu ay yatiim lañ seen waajur dafa teel a génn àdduna bàyyi leen fi te mbell moomu nga xam ne moom la leen dencal foofu moom lañ war a génnee buñ màggee ngir mën cee dund parce que mbell moomu moo yor lépp loo xamante ne alal bu seen waajur bàyyi fii pour ñoom léegi nag su ma ko bàyyee foofu bu miir bi daanoo dañu ñàkk mbell moomu te su boobaa duñ mën a dund ni ñu war a dundee lii des ci seen biir dund léegi nag ci la Moussa alayhi salaam daal di yéemu ci mbir mi lool daal di xam ne kat borom bi tabaraka wa taala dénk na ko mu doon ab yonent waaye nag jox ko yenn ci xikma yi nga xamante ne baaxee na ko ñeneen ci ay jaamam Xudar ci boppam nag ci la daal di dellu wax Moussa alayhi salaam ne ko yow kat ab yonent nga te man ab ku borom bi tabaraka wa taala may xikma la tuuti mbir yi yëpp yow da nga koy atte ci sharia ndax lii jaar na yoon wala jaarut yoon waaye nekku ne lépp dañ koy mën a atte ci sharia parce que maag yow bokkuñu mission yow ku yàlla yónni nga ngay orienté nit ñi di leen teg ci yoon waaye man nag maak li ma borom bi tabaraka wa taala may la bokkut lenn ak yow li nga yor léegi nag li mooy histoire bi doxoon ci diggante Moussa alayhi salaam ak góor gu baax googee di wuyoo ci turu Xudar dama la koy bàyyi ci commentaire yi nag ndax Xudar yónente la woon wala du yónente ala kulli xaal loo ci xam su fekkee ne ëpp nga ma ci xam-xam maa ngi koy xaar ci commentaire yi nga wax ma ko léegi nag liñ mën a jàngee ci vidéo bi bari na wala histoire bi waaye dinaa la bàyyi leen mooy comme ni ko borom bi tabaraka wa taala waxee parfois nga gis leen mu doonu la jaaxal lool mais bul àtte ci kaw dong mais gëstul ba xam li nekk ci suuf soo ko mënul tamit nga toog xaar borom bi tabaraka wa taala jëf na nga xamante ne noonu la war a defee parce que yenn yi parfois mu arrivé la nga bañ ko lool mu doon lu metti ci yow lool nga di ci joytu di wax alors que borom bi tabaraka wa taala répété na ci alquran ne inna ma'al usri yusra répété ko 2 fois ne parfois mbir yi metti parfois mu jaxasoo waaye nag la ciy topp après lu baax lay doon te lu neex lay doon kon nag maa koy conseil di ko conseil sama bopp nag lii moo nekkoon histoire bi su fekkee ne neex na la maa ngi sàkku ci yow nga abonné wu ci chaîne bi waaye it
nga partager vidéo bi bu baax a baax pour say mbokk mën cee jëriñu waaye di la fàttali ne incha allah dinañ commencer ci biir décembre bi jëm janvier incha allah ba février vidéo histoire yonent yi yépp duñu bàyyi kenn ci ni ñu toftalee nag lépp lañ leen di topp benn par benn indi ko num gën a yaatoo num gën a leer incha allahu rabbi wasalaamu aleykum wa rahmatullah